ne la hey bi du yooyu bi bu dëgër bi la bi tàng ñàng bi la bi la duggal ci man génn laa ci man Pikine xóoroo naa laa dëkk boo ci rek jàmm ku dee saa yaa juxat ala naa dafay zëmbëri rek amul arrêt may wax depuis sànq ba léegi nga nekk fi di xaw ma lan ak lan maa ko def maa tey et puis yaa quoi yow dem fi nga nekkoon fi di doxaan lan la nan di ma xalaat xanaa ku dem moo la xalaat déw ma puusuma pasuma randuma fii lay toog saraax ci biir kër bi caaxaan dootuma fi génne maa ak yow ci Sénégal njaay dañuy salamante laa nii waaw lan la yow ma commandé samay tëj saa xuur yëngal gësam samedi soo nga nekk fi di si dal xaw ma lan ak la bi du yooyu dee bi tàng njàng bi la boobu kongu bi la waxal leneen xaaral waxtaan sama communauté 2 minutes yi nga. moo gën ci yow dama waxtaan ak ñoom. waaye yéen mais lii lañ la. sama réseau bi baax xoolal dama sama connexion mooy bëggee déggu ma. xam nga wutum njaboot. ma wutum njaboot ñaari ñett bu ñu woote. waaw ci loolu la ñuy dem dañuy dem ci wutum njaboot bi. ñu fas yéene wutum njaboot. mais yow kese yaay doxal wala man kese maay doxal combat loolu. dañuy gën a yokk mooy njabootu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ci farata yàlla sunnaas Muhammad quoi. pas ci ay yu ñàkk fayda. déedéet pas su yu ñàkk fayda farata yàlla waaye boobu lang dina neex de. man ak Pape ci néeg rek allahu akbar waa lii la la. ah. man ak yow kese si néeg loolu dafa bari. boobu lang yàlla baax na. bëgg nga laa boobu yow man bëgg naa ko de. bëgg naa ko kay koko béy. ku ko la. koko béy. ku ko béy mooy la. koko béy. non Fatou defal naa parce que yow du mën a andi samay mbokk Sénégal nga may rusloo foog ñu jàngal la olof mu leer ba ku ko béy mooy la. non mais ku ko béy j'ai dit genre BE. ku ko bañ. ku ko béy. xoolal ku ko bañ. dégguma. wuri ga dem na kan waxi maag fana na aal. waxi mag dem na ñancaali. waxi maag dem na njacaali. waxaatal wure ba dem na kan. wuri ga dem na kan waxi maag dem na njacaali. njacaali man uwe njacaali c'est quoi njacaali. mi yaa ko njacaali. ah. njacaali. wuri ga dem na kan waxi maag dem na njacaali. maa fi sifal demal xool. maa fi li ma la rëkkal. mais bala du bii laa gis de ëllëg ak ba dem ñëw. non maa fi du bii kon xool nga ko ba pare. non xoolaguma ko ban heure la. xoolal ñaari parfum la yoroo naan gil. ban heure na woo fa la. C'était vers les coups de je sais pas 20h 22h enfin 20h 21h. dama doon Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya damaa xool. ok attends mun naa xool connexion bi yéex. Ndeye Ndiaye Banaya. maa fi li ma la rëkkal ci biir vidéo bi. ah lu mu rëkkal. maa fi xoolal rek di nga xam li ma la rëkkal. maa fi defal musique defal son bi. ana Falamba daw na di allahu akbar. replay ko. waaw. wuyaay. allahu akbar. dama gis nga li ma la rëkkal. ma lii dafa bari. mais ana kii yow takku ay kii de. fer yi moo ngi woon fii dama fecc ba pare fàtte sol fer yi. ana fer yi. dama fàtte sol fer yi. waaw dama nga sol ko nga ñëw. déedéet maa ngi tey moom dama bànnaay te sama yaram bi yëpp dafay métti arrêté la. Jaay. ñaata yoon la laa woo. aha. sama yaay moom sama yaay. sa yaay bu la wooyee nga toog fi nga dem wuyu ko maa ngi la xaar.
non appel la ma woo nee na ma wàcc live bi. ma ne nga toog fii nga def sa bakkan nga mel ne donju guraani sëy bi danga koy sëy par la force Njay xanaa déggu li ma la wax li la fi dugal génne wala fi de aha tegal ma woy bi yaano bandi bi bidi didi yaano bandi bi et dootoo ko defaati tegal ma woy boobu sama ordinateur bi tey dafa kii defal ma boobu dugg nga tey nga dee ndax ki nga no bandi la defal boobu danga def Jamal yaano bandi bi wala bidi yooyu dama bëgg nga yokk musique bi nga mel ne ku ñu jongal ni nga naan damay xaar wala waaw ma def demal YouTube nga def musique bi commencé ko zéro Jay demal YouTube nga def commencement musique bi doo dégg su man fis la lay woowee Boy Jay Capo man Pablo et bii bi yooyu bii bu dëgër bi la këcc yaa dugg doo toog fu génn man samp rek même su ko rab bi loolu lamb rek mais daj naa loolu lamb mais daj naa Allahu akbar man nan moo ma jëral lii Njaay loolu lii réseau bi la Njaay yamaleel say car Njaay dama bëgg nga yamala say car ay Njaay bii du yooyu man ak yow pik ak peer la li ko tëgg taasu ko yaa ngi dégg looy gaaw fi nii laal la nga mel ni koo tiit ne waxtaanal ma waaw léegi ma sama yaay moo ne ma bàyyi arrêté relation yi ma concentré wu sama bala relation ngay bay donc comme bi ma nekk nii doxaan ni dëgg la kay waaye man danga dugg ci man dugg naa ci man non nee na ma arrêté parce que sama papa da kaa yëg ba pare di wax nee na ma bàyyi la te bàyyi ma ne si jàmm léegi Njaay je ne rigole pas Njaay li nga maa def bu ma ko defaat yaa ngi maa dégg li la laa nii xanaa dugg li ma la wax sëy bi danga koy sëy par la force doole mbaam li la dugal ci man ginnaaw laa ci man rocci rek jàmm ku dee saa yaa juraat et bi du yooyu de la laa nii bu ma defaat li nga maa def de et je ne pas avec toi t'as compris ou pas dama saa morom bii du yooyu lu la dugal ci man ginnaaw maa ci yow yaa ma dégg sama camin salaamaaleykum. Comment tu vas? Tu vas bien? Naka saa dugg daal mu ngi daalax wala mu ngi fo. Alhamdulillah sant bu baax. Alhamdulillah.